jógee si jëwrin yooyu nga xamante ne weesu nañ leen léegi si seen i kàddu soññe yu am solo dañoo ak si suñ jëwrin yoo xamante ne nii moom mooy jëwrin principal bi muy sëñ Baye Sall Sow mooy jëwrin ji nga xamante ñun ñii ñëpp moo ñu toqal si liggéey bi macha allah waaye bala ñoo àgg si moom nag jëwriñ ji nga xamante ne moom moo féeti sama wetu càmmoñ muy sëriñ Abibulaay Bousso doon jëwriñ joo xamante ne nii tamit ñun ñëpp kenn naataam leetul liggéeyam ak mbooloo mi nga xamante ne ñoom la àndal liggéey bi kon dañuy bàyyee jëwriñ sëñ Habib kàddu gi moom mu wéyal ay soññeem si ñi nga xamante ne nii ñi ngi jëf seen i jëf te di am yéene di jëf kon sëñ Habib bisimilah. salaamaaleykum wa rahmatullahi maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di nuyu Serigne Saliou Sow mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ tey di siyaare sëñ Mahamadou Jigéen mi ci sama wet moom it bokkoon ci suñuy jëwriñ Serigne Saliou Sow mi tegoon ko ci tegoon ñu ci ay loxoom mu di ñu tàggante ak di ñu toqante tey bañ doon li ñu doon waaye di nuyu jëwriñ sëñ Mamour Kane bu baax a baax moom it bokkoon ci ñi nga xam ne ni jaar naa ci ay loxoom fii daal dama taxaw ci samay kanami jëwriñ ba nga xam daanaka xaw ma sax lu may wax waaye nag ñu ngi sant bu baax te di ndokkeel it bu baax a baax te di jaajëfal bu baax a baax mboolem koo xam ne ñëw nga ci liggéey bi dugal ci saw ñax ak foo mën a jógee ci kaw suuf te jëmmi Sëriñ Tuubaa rek tax ñu ngi naan jëmmi Sëriñ Tuubaa jooju yàlla na la fayal boppam barke Seexul Xadim Sëriñ Saliou Sow mii nag day suñu jëwriñ joo xam ne nii mooy ki nga xam ne moom la Sëriñ Saliou daan jógee Touba di ko fekk fii ci Lagan naan ko da Saliou damaa ñëw rek ngir ñu waxtaan mbir mi di doxee mooy ki nga xam ne ni sëriñ bi yeewoon na ko mu yàgg mu waat ko ne ko Saliou de maa yow mënuñoo tàggoo ndax damaa bëgg nga gunge ma ci liggéey bi kooku nag mu nekk ak sëriñ bi ba sëriñ bu bàyyi ko fi kon tey ñun ginnaaw bi sëriñ moom la ñu joxoñoon mënuñoo def lu dul ànd ak moom rek ndax loolu mooy ndigal li di sàkku ci mboolam yëpp ñaanal ñu ko mu yàgg fi loolu te wér yàggal ak njabootam te defal ko tawfeex ak sutura gu sax dàkk ak mboolem jëwriñ ñu ko àndaloon ci barke Seexul Xadim ginnaaw bu loolu jàll ñu ngi siyaare bu baax sëriñ Koso Ndiaye ca Italie moom ñooñu mu àndal sëriñ Mor Touré Cheikh Mbaw seen jëf ji egsi na rëy na ñu ngi leen ci jaajëfal di leen ci ndokkeel ndax ay murit ngeen dama leen ne woowuñu leen ci leen ci loolu liggéey bi sëriñ Touba damaa jubloo liggéey sëriñ Touba ci yéen waaye yéene leen tiyaaba yéen kon ngeen sant yàlla bu baax a baax joxe ngeen ko fi ngeen ko war a joxe def nañ ko fi ñu ko war a def sëriñ Touba mi nangu yàlla na ko nangu te fay leen ci barke Cheikhul Khadim jox Baye Cheikh jërëjëf. waaw jërëjëf suñ mbokk yi comme noonu ñu leen ko waxee rek bu ñu jógee si jëwriñ sëñ Habibulahi Bousso ñu ngi ëlbateeku si suñu wetu ndeyjoor fekk fi jëwriñ ji nga xamante ne sëñ Habibulahi Bousso présenté noonu la demee muy jëwriñ ju neex a présenté waaye jëwriñ ju naqaree présenté ndax koo xamante ne nii daanaka yàlla defal na tawfeex nga yar ba yar say sët kooku moom lépp lu mu wax si sëriñ bi rek daf koy leer kon Baye Sall mbokk yi ñu ngi lay xaar si suñ site bii ñuy tuddee Khelcom Net di wax ni képp koo xamante ne nii soxla ngaa xam lu gën a yaatu si liggéey bi rek xaar ñu Khelcom Net bisimilah Baye Sall. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen ñëpp ñoo ngi leen nuyu seen tur ak seen sant te di leen ndokkeel ci liggéey bii nga xam ne da ngeen ko faboo ni ngeen ko war a faboo waajale ko ni ngeen ko war a waajale te kenn ku ci ne doxal ci sa yéene joo xam ne ku ne xam na ne yéene mënu koo romb sëñ Habib Bousso mii dafa am ay bokki taalibeem ak i xaritam ak i wëllëreem yi nekk ci biti bi ñu yëgee ne liggéey bi liggéey sëriñ bi la bañ ko yëgee ñu dox ci seen waar sëñ nan Touré sëñ Modou Touré ak sëñ Koso Ndiaye ak ñiñ ko seqal ñëpp ku ci ne def ci sa ñax nga xam ne da ngaa yéene woon def lépp mel nañu def nañ lépp ndax seen jëf ak seen ci ñëpp matale na wet gépp ak ñoom ñii ñëpp kenn ku ci ne am na wet goo xamante ne bii jëlee nga fa mbooloo Moustapha Touré mi ak suñ Sall Kébé mi ak maam Dame Lo ñoom ak ñoom ñëpp rek suñ alaaji Géey ak ñoom ñëpp kenn ku ci ne fa nga jóge mbooloo nga àndal ñëw fi te loolu lépp da ngeen di waxtaan ci bëgg sëriñ bi rek yéene ci sëriñ bi moo tax ñoom ñëpp ñu àndandoo ànd ak yow ñu topp sa ginnaaw ñu ànd ci liggéey sëriñ Touba bii waaye loolee nag ak santante la war a doon ña ngeen di waxtaanal bañ nangoo ànd ak yéen soobu ci liggéey bi war nañ leen a sant waaye yéen war ngeen leen a sant yéen ñi nga xam ne bu ngeen leen bàyyi noonu mën naa du ñëw ci liggéey bi ndax ku tax nga jëfkat ba lañ koo fay la na ngeen góorgóorlu nag bu baax yéen ñi nga xam ne yéenay soppe yeeg ñëpp yéen ak nun ñooyam rek ci liggéey bi ndax ku bëgg sëriñ bi bëgg koo liggéeyal te xamoo ko mosoo ko gis sax waaye yéene bëgg tax na nga ne ca
na nga xam ne yaa ña fa nekkoon yéen a yem képp ca googa wet ëppale ñu leen ci dara ngeen jàpp ne nun noo ko war a bokk ci lépp waaye maa ngi leen di seeral na day ki ngeen di jëfal day mas na noo wax ne day sunu baay de daa mas a wax ne nun day noo ngi leen di jëfloo waaye day ñi me bor fekkunu ci danoo amuk pay mu ne na nag ba ngeen gisee ma di leen wax loolu damaa bëgg li ngeen jëf ngeen jëf ko ngir sëñ Tuubaa bu ngeen ko dee jëf ngir sëñ Tuubaa itam ngeen sellal ko ci seeni xol te bañ cee bëgg dara ndax képp koo xam ne bu lay fay dara du ca des kon soo koy jëfal war ngaa joxe jëfin wu sell woo xam ne dara du ca des kon ngeen xam ne nag yéen ki ngeen di jëfal mooy sëriñ Tuubaa bu wér ndax sëriñ bi daana wax ne man de seen jëwriñ dong laa mas naa wax ne ku dut ki ma booleeg yéen de gën a lu ma leen ñi muy tudd ay doom day sàllaaw yéen a ma leen gënal te su ma leen ko waxee ngeen war koo gëm ku toll ni sëriñ Saliou nag bu la waxee loolu kon dimbali na la te yee na la te soññ na la kon nun li ñu war a def mooy takku te am pas-pas te sunum xel dal te gën a góorgóorlu ci fu nu yem tey bu subaa ñu fas yéene jéegu yu bare bari ñu dolli ko ci ak kooku mën a àndal waaw kon nag man nag maa ngi leen di sant te di leen gërëm te ñaan yàlla dafa leen ndam tey ak ëllëg ndax am naa ci rafet njort ne am ngeen ngërëmul sëriñ bi na ndax sëriñ moo ma ne woon Saliou ñi ma la booleel na nga leen wax ne ku ci am sa ngërëm am na sama ngërëm te wax dëgg gërëm naa leen kon loolu doy na xel ma dal te ngërëmul sëriñ Saliou ku ko am lépp a nga ci biir yal na yàlla defal tawfeex yal na yàlla defal jàmm defal na xiiwal defal na fan wu gudd defal na wér ak wér la ci barke sëriñ Tuubaa soppee ñëpp benn lan ñun ñëpp benn lan waaw yal na yàlla defal jàmm lafal nu cat eggale suñu liggéey teg ko ci loxoy sëriñ Saliou barke Cheikh Saliou Mbacké allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi barke sëriñ Saliou. jërëjëf suñ mbokku internet yi nga xamante ne ñu ngi topp saa su ne Khelcom Net mu mel ni bu ñu jugee si jëwrin sëñ Baye Sall dañuy agsi fii jëwrin sëñ Mamor Kane rek moom it mu am kàddu yi nga xamante ne du ñàkk mu jàllee ko si comme ni ko sëñ Baye Sall waxee moom ginnaaw bi nga xamante ne nii liggéey bi dooroon na si at yi nga xamante ne ñun ñii di wax sax boobu jógeegul taxagul ñu yeewee ko moom moo ngànkoon liggéey bi dox si doxin bu rafet macha allah sonn si lu ne mu daj ko si ngir rek liggéey bi nga xamante ne moom la sëriñ bi batale mu àggale ko foo xamante ne day kawe njort mu mel liggéey boobu nag li ñuy wax mbir day dem ba am foo xam bu fa tollee renfort du mën a ñàkk mu mel ni yitte yi fasantikoo na ba tax ak nekkam féete côté Ndakaaru liggéey bi nag ñu jébbal sëñ Fallou Kañ yi muy xale boo xamante ne mi ngi siy dox doxin bu rafet mel na ni fekk sëñ Mamor jaarale woon wàccagul yoon woo ba tax kon sëñ Baye Sall gis yokkute goo xamante ne nii mel na ni yéem na ko kon loolu lépp nag day dëppaat dem si moom mi nga xamante ni lépp moom la kon sëñ Mamor mbokk yi ñu ngi ànd ak Khelcom Net dee laaj ba xam li wees si liggéey bi ak fii ñu toll si liggéey bi nan la demee ak kàddu soññe yoo ñuy batale. asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi nuyu waa Khelcom Net ñi nga xam ñi ngi jàkkaarloo ak ñoom ñuy jàllale image yi di leen wax ni na si ñëpp def abonné ji xam ni doole mooy suñ doole nañ ko dooleel ndax buñ ko dooleelee mën naa am liggéey bi dina ko gën a tasaaroo ginnaaw loolu tamit ñi ngi ñaanal suñ jàmbaar ja sëriñ Saliou suñ borom bi subhanahu wa taala mu yokk ay leeram sa taas ñu ci barkeem ñaanal tamit njaboot gi mu fi bàyyi tamit ci njiital sëriñ Cheikh ak soxna Waalo ak seeni rak suñ borom sàmm leen si dëgëral leen ba tey rek naa li nga xam ni moom la leen ni sëriñ bi bàyyee ñu mën ko yóbbu fa kawe seen jot ci barke borom Tuubaa noonu itam ko ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam mooy jëwriñu yoon wi suñu borom yàggal ko si dëgëral ko moom itam ak njaboot sëriñ Tuubaa gépp di nuyu tamit ñi nga xam ñoom lañ feggool suñ tuddee suñ jëwriñ ji nga xam ni mooy yëkkati kàddu yi suñ tudd kàddu yi ci moom day mel ni kenn suñu bu yëkkatee genn kàddu wax ko mbooloo mépp la ko waxal ndax wóor na ma ñëpp a ko sant kon ku yëkkati kàddu ni Baye Sall Sow sant nañ ko maa ngi ku jëlaat kàddu tuddoo turam tamit da ngaa jël kàddu ko doyloo ko njëkk a wax dugal kàddu yi ci moom ndax nun mel baa lun am baa lun xam ci moom la ko yàlla jaarale ndax bi ñu ñëw ci sëriñ bi fekk na jaxasoo moom yombatul woon day xool ñi nga xam defar na leen ba noppi mu jël ko boole ko ak nit ñu taxaw ñoom mu defar leen kon lu am si ñun sëriñ bi kon si ñoom lañ ko jaarale koo dégg mën a am naa ci sëriñ Saliou sama classe gii maanaam suñu mel nii lañ ko jaarale ba mën see jot kon ñi ngi koy sant bu baax a baax ci kàddu mbooloo mi di nuyu tamit jëwriñ général yi nga xam tam ñoo ne ci biir comme ni nga ko waxee tamit suñ mu jigal
nga xam ne ku xam daara ji ak ñun ba léegi xam ne naka jëkk nii la mës a nekkee ak ñun di taxaw liggéey bi di tette xale yi leen woon nan la ba yàlla dogal tey ji ñëpp tollu fii moom itam kon ñu ngi koy jaajëfal ak ñu mel ne moom ñëpp nag waaye tamit di nuyu tamit sëñ Fallou Kañ mi nga xam moom la yàlla dogal mu ne ci bopp liggéey bi waxtu bi ñu toll nii sa itam mu mate ko tamit mu doon loo xam tamit yàlla dogal na defu ko boppam jëwriñ yi nekk fii yëpp ñu nekk fii ak ndaw ñi ñoo maase jàpp ne liggéey mën na ko wér ñu teg ko ci loxoom kon yàlla na ko si yàlla gën a jàppale ba fi mu ko fekk rek at mu jot mu yóbbu ko téeméer ci barke Borom Tuubaa waaye itam di wax ci kàddu turu waa Daaru Manaan ba si sëñ Fallou Kañ ji jëme ci sëñ Abibou Si mi ak mbooloo mi nga xam ni ñoom la àndal ci liggéey bi xëy na sax cant moom du doy sa itam ginnaaw ko sant ñu doon la ñuy sant rek waaye ab soññe lay doon yéen ñi nga xam ne si yéen ànd ak sëñ Abibou Si liggéey bi ñu ngi leen xamal yéen a ko war a fay yéen a ko war a sant ndax liggéeyal Serigne Touba ci barab boo xam ne bu wér la yombul kon ku wan yoon yi ne boo ko defee dana yegg moo wan leen kon alhamdulilah kon sa itam barab la boo xamante si nii lu fa waay jëf ñu nangu ko sa ku ne xam na li ci leel aw ñam wax na ni moo gën tabax junni jàkka sa seen jëf yi ngeen fi indi wax dëgg yàlla dañ ko yittewoo sa itam njëriñ la si ñun sa buñ ko amul lu koy uti kon bu leen yàlla xiiree ngeen ànd ak sëñ Abibou Sa jël ko jox ko mu andi ko donte ñëwu leen waaye na ngeen xam ne ñun ak yéen ñu ànd liggéey bi kon jàmbaar ngeen noo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax taxawaay waaye di leen soññi tamit bu leen gis li ngeen def xeeb leen ko sa bu déwénee ngeen fas yéene maam lépp loo xam ne laaj ngeen bit seb dal bi ni ñoo ko defoon ngeen ne ko sëñ ay bit seb bi ñaata la bu leen 40 millions la am leen pas-pas maam financé 40 millions yi su ngeen ci dogo yàlla dina ko defal ndax di leen ko bàyyi di leen xaar tamit nag bi des tamit ki nga xam ne moom la yàlla dogal moom moo ñu dimbalaa ci liggéey muy Serigne Cheikh bàyyee ñu ko ku ne xam na ni bam ñu yiwee ci yëb mujj bi nga xam si lu mujj jàkkaarloo moom ci xeeti yiwee dafa waxoon ni fori leen bu ngeen foree ngeen for ngeen fuuy bu ngeen fuuyee ngeen bajantu boobee si lan toll nag yéen ñu si jàppale ba na ngeen a mën a bajantu ndax lii may bajantu bi ndax ku ñëw ku fekk atu njëkk ya ak fii ñu toll ni xam ne yokk am na fori nan fuuy nan ñi ngi bajantu ñi ngi ko ànd ak yéen kon noo ngi leen tàllaat loxo ci liggéey bi nu ngeen ko gën a mën a yaatal tamit ngeen def ko incha allah bu neexee yàlla ndax li ngeen jox sëñ Abibou moom agsi na ci mbooloo mi agsi na ci jëwriñ yu mag yi agsi na ci soppe yi agsi na si ñëpp tamit dañuy wax tamit maanaam soppee tur la ñëpp ko bokk ndax sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ni ki ma bëgg day ànd ak man fu ma dekkee fa lay dekkee mu àjjana sa day wax alxubbu ahlaa mina sukar bëgg moo gën a neex suukar sa day mel ni yéen seenu cofeel ak seenu bëgg ci lu baax ku ne xam na ko kon day mel li ngeen bëgg dëgg-dëgg mooy dëgg-dëgg bëgg mu kon ni ngi bàyyi xel daal liggéey bi di wax tamit si ñi nga xamante si ni ñoom ñooy waa Daarul Manaan ak dongee sëriñ Saalihi ñoo xam ne li batale la boo xamante si ni sëriñ bi moo ñu ko bàyyee ala kulli xaalin day jag benn danay bokk si ñu koy jagal wala keneen jagal quoi mënut a ñàkk jag nan sellal jëf ji sa maanaam génne li ci suñu poos yi ñi ne woo ñëpp nañ leen woo ñëw waaye nag buñ nekk bën ñu doog a jëf nan jiital suñu dërëm ak suñu ñaq ak suñu xalaat ñoom ñoo doog cee doolu ñu mën a ànd liggéey bi saytam na kenn ku ne jàpp ne foo mën a nekk jëwrin nga mënta ñàkk ne ñun diwkaa jiite dañuy wax ni ñaar duñ àndee bàññeete boo dee ñaar faaw kenn taxaw ni ñun ko jiital ñu jox ju liggéey waaye nag kenn ku ne jàpp ne fa nga nekk da nga faa nekk koo xam ne maam da ngaa war a leeral da ngaa war a yaatal da ngaa war a yàqal da ngaa war a jëf ndax sëriñ Saalix daa waxoon man de kenn laa saalix wa ëllëg ci biir dana nekk ay saalix saytam kenn ku ne fa nga nekk sondeel nga sondeel bu tàkkee ku ne xam ne lu leer gunóor da koo bëgg saa yu leeree gunóor yi ñëw ci moom kon day mel ni kon kenn ku ne fa nga nekk xoyal lu bon boo xoyee ñett ak ñeent dana ñëw nekk sa ginnaaw loolu nag maa ngi si soñ ñëpp nag lim na ñi nga xam ne ñoo ne ci barab bi xañ na mën naa am ñàkkul dana am benn jotaay boo xam ne dana gën a mën a lim ñi nga xam ñoo jiite mbooloo yi li ñu wax sëñ Abibou Sa lañ wax si ñoom itam na ngeen leen bàyyi xel xam ne lu ngeen leen jox agsi na ci liggéey bi sa itam sëriñ bi gis na ko sa dana leen fay incha allah bu neexee yàlla jërëjëf suñ jëwriñ yi nga xamante ni ñoom lañ feggoon suñ ginnaaw ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di wax ni day mel ni ndaw di lépp loo xamante ne nii jëwriñam toqi na ko si su demee ba jëwriñam féete ko ginnaaw rek na gën a góorgóorlu xam ne bu doon nekkul si yoonu jëwriñam dina ko ëlbati comme ñi ngi woo ñëpp xanaa dañuy jox suñ mut jigéen mi nga xamante ne moom mooy tëj rek mu jaale si kàddu soññe yoo xamante ne comme moom dafa nekkoon si barab bii di Lagan te Lagan it ñu ngi fiy dégg ay secret yoo xamante ne xëy na ñun ñii tuut tànk moom moo ñu koy gën a mën a dëggalal kon suñ mu jigal ñu ngi lay nuyu bu baax di leen wax ni comme ni leen ko baaxoo waxee rek yéen a ngi ànd ak seen site bii di Xelcom Net kon sëñ Modou bisimilah si kàddu yi. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barkeb Sëriñ Saaliw waaw mbooloo maa ngi leen di nuyu di leen sant waaw jël kàddu gi doom daa mënta ñàkk waaye kon duñ ko def ndax li Baye Sall wax doy na waaw moom sax moo waroon a tëj waaye comme ni ñu koy waxee rek gone yi ñoom bu ñu fi ñëw fi lañ ma fekk njëkk naa fa jaar lu yàgg nag sëñ bi boole ma ak Baye Sall waaw yaakaar naa 1985 la woon booba gone ko ndaw laa waaw bi ma fi jugee ma dem njurul
bi mu déppaatee ñu indi leen fi caal leen fi fekkee ak wér di moom fi indi woon yaakaar naa sëñ bi boole maa moom bi mu fi fajoo ba wér mu wax ko mu téye ma fi ma ànd ak ñoom waaw waaye mooy itam ba ma sëñ bi boolee waat ak moom itam li ma wax rek laa leen di dëggalal ne ma Saliou moom ma lay booleel saa bu la gërëm naa la waaw loolu nag ci lañ nekkoon waaw waaye daal xam naa ne Lagane moom li mu fi xam kay mënu ko fee xam waaw waaye daara ji suñ bëggoon la yoo xamante ni bii ne moo nañoo wax ne sax ku fi nekkoon maanaam sa mbokk dogg yi dañ lay ñee ndax fonk ko sëñ bi fonkoon waaw waaye daal ñu ngi sant bu baax nag waaw di xam ne liggéey bi moom egsi na ñu nekk bitim réew ñi nekk fii ñëpp liñ fi joxe lépp egsi na waaw te am nañ ci yaakaar ne suñu borom dina ko nangu barke Serigne Saliou waaw man nag xam nga dama mën a wut a wax waaw waaye daal ñoo ngi sant bu baax di gërëm te di ñaan yàlla suñu borom may ñu fekk ko at yu bëree waaw liggéey bi wëy di law te saa bu ñëwee itam ñu fulal ñu ko waaw ñu tasee ngërëmu Serigne Saliou wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaw jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullah ba tey ni leen ko waxee woon rek suñ mbokk yi nga xamante ne nii saa su ne ñu ngi ñuy bàyyi xel di bàyyi xel site bii di Khelcom Net Khelcom Net nag site la boo xamante ne dafa juddoo si biir Khelcom mu mel ni boobee ba tey ñi ngi ànd ak ñoom di wane li nga xamante ne nii mooy liggéey bi nga xamante ne mooy xew tey xewee fii si daaree Lagane liggéey bi nag lu mu doon am mbàcc la ak mbees roñ gerte roñ ngooñ fot paak ya mu mel ni Serigne Cheikh mu Serigne Saliou mi nga xamante ne mooy jëwriñ si liggéey bi di suñu sëriñ di suñu wasila Serigne Saliou bàyyee ñu ko moo ñu woo si liggéey boobu nag mu mel ni suñ si accès day soxla mbooleem xeetu métier yi nga xamante ne ni day am da koy soxla mbaa boog day soxla yi ëpp si métier yi te doon métier yoo xamante ni métier yu ràññeeku la mu mel ni dox gi nga xamante ni suñ jëriñ doon nañ ko wax si doxu liggéey gi loolu àgg nañ sa ba tax na buñ fi ñëwatee yàlla dimbali nañu ba nga xamante ni lumière dañ koy fanaanee taal ba bët set ndax bu njëkk ñi ngi doon taal buñ demee ba côté minuit ñu jàpp ñëpp tëdd nañ ñu fay ko ngir ñi nga xamante li fi nekk moteur bi du attan riir ba bët set waaye it la nga xamante ni mooy consommation bi daan na jafe mu mel ni loolu fii ñu toll di xel Lagane 2022 yàlla suturaal nañu si ba ànd nañoo way xarala yoo xamante ni nii ak si ndimbalu yàlla barkeb Serigne Saliou ñu defal ñu tawfeex ba nga xamante ni léegi groupe bi mën nañoo day faane taak ba bët set jubluwuñ si nag ak yàq waaye lañ si jublu mooy jamono jii yitte yi daa bari te fasante ko te lépp mi ngi doxee si téléphone ñu xalaat ni nit ñi mënuñoo bañ a charger seen téléphone moo tax dañuy am courant ba bët set te loolu mi ngi amee si njàppadalu Serigne Sall Jaxate di Khelcom électricien waaye nag courant bi ku ne xam na ni chantier bala ngaa installé courant maçon bi daa jàll maçon boobu nag yàlla defal nañu tawféex si ndimbalu Serigne Saliou ay xale yoo xamante ni bi ñu jugee daal lañ dem jàngi métier ba yàlla defal leen si ñu nekk ñu si professionnel fexe ba fabriquer fi ay toilettes yoo xamante ne nii mbokk yi buñ soxlaa luñ mën a doon si wàllug setaay rek dañuy mën a dem jëfandikoo foofu loolu it ndimbalu yàlla ak njàppandalu suñ mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo di maçon ñu mën see tudd sëñ Njaga Sall ak sëñ Jili mii nga xamante ne nii ku gis seen jëmm xam ni duñ ay mag dina la war a yéem ñii nan lañ fi war a mën a nekkee si daara ji jóge fi jàngi métier ba am fi seen i diplôme man fee tabax ay R plus kon dañuy àgg sëñ Njaga laaj ko ñoom nan lañ def ba am pexe yi defar fi ay toilettes kon sëñ Njaga bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh leen nuyu de di leen siyaare sant Serigne Touba bu baax a baax di ñaanal suñu jëwriñ ci Serigne Saliou Mbacké yàlla doole ay leeram di ñaan suñu Cheikh Mbacké mu yàgg fi lool di sant ñi nga xam ne moom lañ àndaloon liggéey bi rek ci premier bi Serigne Saliou Thiam nga xam ne moom lañ àndaloon defar wana gi mu mel ni biñ ñëwee li muy guddi avant ñuy tëdd yàlla dimbale nañu wala ñu defar nañ wana gi fu mu ne ni ñu ngi koy jëfandikoo day mel ni bi ñuy ñëw dañoo indaale ciment ak ciment plâtre biñ ñëwee ñu fekk suñ jëwriñ ji Serigne Saliou Thiam mi nga xam ne mooy premier bi biñ dressé affaire bi ba xam ne fii lañ koy def mu installé ni tuyau yi rek ñu def ko comme niñ ko baaxoo defee roose ko ba mu tooy damyee ko jaxase ciment bi def ko ci rek bu ñu xëyee balaa midi jot ñu ngi koy utiliser ñu ngi sant yàlla bu baax a baax nag di wax ne jàng métier moom yomb na waaye yombul ndax waaye dina mën a yomb ci dong ndax ki nga xam ne xolam dafa xas toj ba pare ci lépp lu mu bëgg a dugal rek da koy yomb di sant yàlla bu baax a baax di sant ñi nga xam ne ñooy suñuy jëriñ ba pare yombaloon ñu lépp
di sant yàlla bu baax a baax di ñaan yàlla defal ñu tawféex te yokk xéwal yu baax jërëjëf sëñ Saliou jërëjëf. jërëjëf mbokk Xelcom Net ni leen ko waxee rek képp koo xamante ne nii yaa ngi soxlaa xam ne lu gën a leer si liggéey bi xaar ñu Xelcom Net. Xelcom Net nag barab bu neex a xaar la are la boo xamante ni koo fa xaar mu fekk la fa moom ku koy xaar du xaaddi kon nag képp koo xamante ne nii yaa ngi bàyyi xel liggéey Serigne Saliou bi xaar ñu Xelcom Net incha allah kon mu mel ni bu ñu jógee foofu comme ni mu ko waxee rek ba tudd si jëmm ju xeebu ji te am pas-pas lool am yéene te ànd kaak jëwriñ yii nii ndax lépp ñoom la. noonu mu ko waxee bi ñu jógee si daara ji année 2009 si lañ dugg si métier plomberie yàlla suturaal nañu àndoon nañoo jëwriñ joo xamante ne duñ deñ dëgg sant dëgg gërëm muy Mouhamed Lamine Dioum muy koo xam daf ñoo teetee ngeen gi teete dimbali ñu ba métier mi sant nañ si yàlla bu baax a baax mu mel ni nag loolu su ma si jógee damay ñëw si jëwriñ ji nga xamante nii nag moom dañ koy wax mention spéciale muy Serigne Saliou Diakhaté di Xelcom électricien tey lépp luñ fi gis si wàllum électricité ginnaaw ndimbalu yàlla si njàppandalam la tamit koo xamante ni nii barab bii ñu nekk di ko wax Lagan fi la ganee àdduna kon moom dafa am métier plus tey li nga xamante ni si lay yëngu ñun dañ see yàgg seetlu bi ñuy nekk si barab bi da nga daan defee noo xamante ni daf ñu daan yéem kon loolu tamit li nga xamante ni moom lañ siy jàllale comme message tamit ñu xam ni barab bu barkeel lu fa waay di def bu si yërëm sa bopp comme ni ko jëriñ ni waxee sànq rek kon sëñ Sall ñi ngi lay laaj yan effort nga def ba tey dal bi jusqu'à 7 heures jusqu'à 7 heures lumière bi day tàkk ñëpp a ngi chargé seen téléphone amul dara sax loo xamante ni day dox te doog a gis ndax day mel ni ku ñëw si fu ñuy mën a tuddee ay tool lumière dana fa am solo ndax ay tool lu ne fa nekk kon loolu yan tawfeex nga si dajeel ba tax loolu mën a jàppandi bisimilah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi siyaare mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo teew fii yëpp di ñaan Cheikh Saliou Mbacké suñu jàmbaar ja yàlla yokk ay leeram ci barke borom Tuubaa xanaa di tuubaat bu baax te jéggalu xëy na mënuwuñu wax sax waaye ci liñ ñu laaj rek ñooy santaat bu baax a baax daal chaque année comme niñ ko daan def rek Xelcom Net ak Xelcom électricité ak Xelcom plombier chaque année ñuy ànd daal def benn lëkkaloo bu am solo boo xam ne dañuy fexe ba nga xam ne lépp loo xam ne dafa aju ci image bu ñu war a jàll ci biir tool yi lu nit ñi war a gis war a mu doon ndox mu fi nit ñi war a naan ngir jàppandal ko ba nga xam ne képp koo xam ne agsi nga fi loo soxla ci wàllum ndox ba tey tam ci comme wàllum courant bi nga xam ne moom lañ ma dénk te nga xam ne moom laa ko yore noonu la demee sant nañ ci bu baax a baax nag ndax ku seetlu ay at ci ginnaaw ni mu daan mel xam ne daanaka daan na gën a metti waaye ren nag gën nañ cee sant bu baax a baax daal ndax am nañ ci tawfeex baax ndax ku xool at yi jàll ak ren am nag soppeeku baax comme niñ ko daan defee nag chaque année ren ñu gën kaa yeesal fexe ba nga xam ne courant bi dina jot ci fépp foo xam ne nit nekk na fi moo xam daa yor xayma gu ndaw moo xam daa yor xayma gu mag moo xam espace bu yaatu bi nga xam nit ñi dañ fi faral di tasee di fi kii ak waañ wi nga xam dañ fi toggee ñu fexe ba nga xam ne lépp day leer ba képp koo xam ne lépp loo xam ne soxla nga ko ci courant rek doo génn naan da nga koy wuti daara ja wala nga naan damaa bëgg a charger sama appareil wala koo xam ne daa fi mu nekk daal daa bëgg mu leer ñu fexe ba nga xam ne lépp day jàppande waaw moo tax ñu wut seen benn groupe 5 café boo xam ne andi nañ ko fi ak fexe ba nga xam ne xam nga ko xool daal bu tool nii xam ne ñoo ngi wax ne lu tolloog 50 mètres carrés xam nga kon loolu ñuy wax lu tolloog 2 junniy nit war a 3 junniy nit war fee tase foofu pour nga leeral ko du yomb waaye yàlla def na ci tawfeex baax a baax ba nga xam ne fexe nañ ba nga xam ne am nañ ay projecteurs yu bëri yoo xam ne fexe nañ ko fee tasaare ak ñu fexe ba nga xam ne biir xayma yi nga xam ne ñoo nekk ci biir daal bi yëpp kenn ku ne mën a am chargeur boo xam di nga mën di charger fexe ba am sa lampe tam am sa contact boo xam di nga mën di taal di fay groupe bi tam comme année niñ ko daan def ci ginnaaw bu yàgg xam ne suñ daan tëdd ñu koy fay ñu fexe ba nga xam ne ren à partir de 18 heures ñu fexe ba nga xam dinañ taal groupe bi mu fanaan ba bët set ba nga xam ne daanaka 8 heures la ñuy doog di fayaat groupe bi gën a doole sant bu baax a baax daal xëy na wax dañ cee mëniwut lu bëri moo tax waaye sant nañ ci bu baax a baax a baax ñoo ngi ci sant bu baax jaajëf jërëjëf suñ mbokku internet yi nga xamante ne ni saa su ne ñu ngi bàyyi xel suñu jotaay bi li nga xamante ne moom la ñuy sàkku si commentaire yi kenn ku ne nga ñaanal Serigne Saliou sama borom yokku leeram nga ñaanal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou sama borom yàggal ko fi lool te mu wér waaye nga ñaanalal ñu nag suñ mbokk ouvrier yi nga xamante ne nii dañoo ànd liggéey bi suñ jugee foofu nag dinañ dem si suñ benn jëriñ joo xamante ni mën naa ni liggéey ba ma daan taxaw si wàllum plomberie tey mën naa ni moom ma ngi koy taxawu te jot sax inscrit wu si métier mi nga xam kon loolu ak bëgg rek la si amoon suñ ko daan def mu ko daan ànd ak ñun ba tey lu yomb si man rek si côté boobu moom la ndax moo baasu ndox bi ñu daan toppatoo yàlla dogal na moo ko toppatoo
moo koy taxaw ba ndox mi ni ngeen ko daan waxee ndax sortie 90 nga fexe ba muy duy 1 litre loolu ay pexe la ay man-man la waaye ndimbal lépp ndimbal moo ko ëmb moo ko lal kon loolu Ousseynou Fall moo ko taxawee ren ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko ñaanal sama borom mu doole kaa kàttanal muy nit ku am pëseef nag si liggéey bi kon Ousseynou ñu ngi lay laaj ba xam nan nga def tey ba li nga xamante ni jotoo kaa jàng nga koy essayé di ko tari te gagagoo kon bisimilah sëñ Ousseynou Fall. auzu billahi min sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi sayyidina muhammadin maa ngi sant Serigne Saliou bu baax di sant sama ñaari waajur di sant mboolem taalibe yi fi ñëw yëpp yu góor yi ak jigéen ñi ak ñu mag ñi ak ñu ndaw ñi di wax ni sant nañ yàlla bu baax si liggéey bi nga xam ne Serigne Saliou dañu ko jox ñu ngi si sant yàlla bu baax di si gis sunu yokkate te xam ni liggéey bi man de ni ma ko jàppee yaakaar ni tamit ñëpp noonu la ko jàpp mooy liggéey bi moom mooy li fi desee si liggéeyal Serigne Touba moo taxit koo gis rek muy mag muy ndaw da si góorgóorlu kem ni mu si man waañ wi man maa ngi féete si wàllum waañ wi si diggante bool yi cin yi mën ay inde yi mboolem loo xam ne si ni day jëm si waañ wi rek loolu ci laay yëngu ba ndox mi tamit comme ni nga ko waxee yow si laa gis nga si yëngu jàng ko ma laa dend ak yow loolu ñuy wax si boo bëggee xeeñ parfum rek da ngay dem si mbaarum kii jaay parfum boo bëggee lakkit demal si mbaarum kii upp loolu moo ma si dal ba lii ma si xaw a man nii ma man ko si di sant Serigne Saliou bu baax a baax a baax di wax ni liggéey bi daal mi ngi nii yéen ñëpp gis ngeen ko nii rek lañ koy defee chaque année di ñaan chaque année saa bu nu fi ñëwee yàlla suñu borom yàlla nañu dolli kattan ban gën kaa man liggéey bi moom metti na mettiwut waaye bu sax xol nungoo moom dara du metti xol moom bu nungoo dara du metti ndax suñu jàmbar ji Serigne Touba bi ñu koy teg yan bi tegoon nañ ko ñu bëree bëri waaye seen xol moo gàntu woon waaye Serigne Touba bi mu ñëwee dañu bu ko sama xol déggoo rek yaram yi moom yàlla yow yaa ko moom lu la neex defal gis nga ndam ngeen si am mooy liggéey bi nag man foofu laa ci toll gaa yi ñu àndal yëpp tamit foofu lañ ci toll ñu ngi si sant Serigne Saliou bu baax di wax ni moom liggéey bi daal képp ko xam ne yaa ngi si Khelcom Net gis nga ko nii lay demee dañuy soxla ay bool dañuy soxla ay mana dañuy soxla cin dañuy soxla lépp loo xam ne si ne day ñoŋal liggéey bi dañuy soxla fourchette dañuy soxla ay parla dañuy soxla ay saaku maanaam oto yi tamit dañ koy soxla képp koo xam ne si nii am nga xéwal yàlla suñu borom dimbale la ba nga mën a am oto bu mag boo xam ne mën nga kaa jox ñiy jëm si liggéey bi soo ko defee sax yokkate la ndax képp koo ko fi defoon daaw ren gis nga njariñ li képp koo xam ne sa dërëm dugg na si tamit da nga gis njariñ li te lépp looy liggéey nag te yàlla rek a tax moom da nga cee gis njariñ la man nag liggéey bi li ma si séentu ma si ay koom yu bëri séentu ma li ma si séental mooy defaru xol saa bu ma ñëwee yëg ni sama xol bi gën naa bëgg lu baax gën naa seexlu lu bon rek jàpp naa ni man loolu mooy sama yokkate alal yeeg oto yeeg kër yeeg yooyu yëpp sax moom loolu moom yàlla noppi na si waaye man daal li ma si séentu mooy sama defaru xol daal maa ngi ko si yëg bu baax baax te loolu rek laa si ñaan di ko ñaanal képp ko xam ne si ni tamit yaa ngi ci yëngu yàlla na yàlla suñu borom bi doole ñu dimbali ba saabuñ fi ñu gën kaa jekk ba nii ñu fi amee sax ñetti fan ñu dem ba di fi am benn fan dem ba xam ne si ni xayma yi sax dootuñu ko indeeti dañuy ñëw rek gaari oto yi dugg si tool bi liggéey ko jàll yàlla suñu borom bi yombalal mbooleem lu tax liggéey bi di jàpp ci barkeb Seydina Muhammad jërëjëf sëriñ Ousseynou Fall si kàddu yu am solo yooyu ak ñaan yooyu nga xamante ni ñaanu pas-pas la ñaanu yéene la ñaanu xol la yàlla na ko yàlla nangu te xam na ni barab bu ñuy nangoo ñaan la kon rafet nañ si njoot